bismillahi rahmani rahim safar safayta ya malikul قدوس يا جاري حمري بعل وفيد نافه جاري صفيت يا ملك القدوس يا جاري حمري بعل وفيد نافه جاري صفيت يا ملك القدوس يا جاري حمري بعل وفيد نافه جاري فرحت قلبي يخص شكرا ومحمدة بمن له جدت بالجيران والدار رديت عنك ارتداء ألا يقالته سخط وكليتي تحميها نكداري رديت عنك ارتداء ألا يقالته سخط وكليتي تحميها نكداري رديت عنك ارتداء ألا يقالته سخط وكليتي تحميها نكداري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد أيسه مني بلا تطليته شيئا منه إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. أيس مني الله عند جولي إبليس إذ ناديته بها ولي. أيس مني الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. أيس مني الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. نفى لغير الله قبل في النري بأهل بدر الأسود كدري. نفى لغير الله في الدكار كل أذى لجرحوا مكار. حل من الرحمن في السفينة بأنني قديم المدينة. بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba ahlan wa sahlan dalal ak jàmm safar yaay sunu mbég yaay sunu weer sahru safar. ahlan wa sahlan dalal ak jàmm safar yaay sunu mbég yaay sunu weer sahru safar. ahlan wa sahlan dalal ak jàmm safar yaay sunu mbég yaay sunu weer sahru safar. yaay weeru mbég temi safar yaa nuy bégal weeru safar yow yaa di weeru màggal. yow boo desee ay weeri weer nu waaj la ngir Seexu Bamba rekk a tax nu fonk la. yow boo desee ay weeri weer nu waaj la ngir Seexu Bamba rekk a tax nu fonk la. bisam bu màgg bi mu am ta digle ko tanee na it mooy sunu bis nu fonk ko. yow yaa nu koy indil te mooy 18 safar mooy sunu bis nun fonk nan la yow safar. weeru safar yow boo teroo nun ñépp bég sunu xol yi féex sunu xel yi dal sunu lépp jag. mbég mi jalaañoo yaa di weeru mbégte xéewal yi dolliku nu am ay yokkute. sunu sañoon nga sax fi nun dëkk fi nun ba faawu ndaxte yaa di weer wi gën fi nun. sunu sañoon nga sax fi nun dëkk fi nun ba faawu ndaxte yaa di weer wi gën fi nun. nu dellu santati borom màggal gi te gën a fonk ab bisam mooy raw gi. nu dellu santati borom màggal gi te gën a fonk ab bisam mooy raw gi. bismil qaddiimi barkeb borom Tuuba aji màgg ji. wa habliyal yaqiina wal irfaana wa zawqa wal qufraana wa ridwaana barkeb xasida yi. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal tawfiiqu sëriñ bi ak ndimbalam. day mel ne boo leen déggee xasida yi ak wolofal yi mu mel ne am na lu xew mooy bisub sant bisub màggal bisub tertu weeru safar ñu baaxoo koo amal ci at mu jot. ren jii nag ñu nar koo amal la 5 août bi ñuy jëm fii ci penkub jumaay Tuubaa niñ ko baaxoo daan defee. bu ko defee xam naa duñ guddal dañuy jël kàddu gi jox teg ko ci loxol jëwriñ Serigne Saliou Fall bu ko defee mu wax ci turu ci turu liggéey bi. bu ko defee bu noppee ñu jox Serigne Khadim Diop Taysir mu wax ci turu organisation bi. bismil xaddiimi barke borom Tuubaa ji maggi ji. o ñaawal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. fataxta baaba sukkuri fii sahri safar tayabta nafsi duna durrin aw safar. subhaana man liya tajalla fii safar sannata jay sasin wa xibtu saa safar. xarati yowma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fii tahri safar. barke borom Tuubaa. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
noo ngi siyaare mbokki murid yi mbokki taalibe yi mbokki biir réew mi ak bitim réew ñu ni seetaan ci seen télévision bii di Ahmadou Soobu Gën ni ko Serigne Baye Serigne Ndaw waxe ku gis jotaay bii xam ne ñoo ngi waaj bis bu màgg bis bu tedd bis bi nga xam ne mooy nu goreel ci sawara muy bisu màggalu Tuubaa bis boobee nag weer wi nga xam ne moo nu koy indil te borom Tuubaa waxoon ne mooy sayidi suhuur yi mooy sangu weer yëpp ba àggi ci wax ne weer yi buñ doon ab nawet la seenum ceewa mooy weeru safar waa daari ëttu waxtaane borom Tuubaa aji màgg ji sëriñ bi dafa leen tawfiq nu di ko teertu di ko ànd ak mboolem ahlu xasida yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi ak yi ci biir dëkk bi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér jaare ko ci sunu jëwriñ sëriñ Hamsatu Mbacké wàcc ba ci sëriñ Saalihu Mbacké mi la soy bu nu koy amal at mu jot ci tënk rek 2018 ba tey nu di ko wàccaay di def teertu weeru safar yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi ak biir dëkk bi bis boobee umpaliwu ko bis boobee nag moom la ñuy waajalaat ci ndigalul sëriñ bi nu ci woo mboolem jullit yëpp mboolem murit yëpp mboolem taalibe yëpp fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ndax bis boobu kon mooy bis bi nga xam ne bu amutoon ñun du nu nekk baa bu nekkee itam du nu ay jullit ndax sëñ Musaa Ka dafa wax ne dogal ko nag dem gi wala nasaraanu te kon day billaahi ñëpp dem niraani dem googee sëñ Tuubaa jóge woon foofee ca Mbakke Bari Jolof war fasamari xawnullaahi jóge fa dem tund jeewal ba dem kokki jaar Luga ba nim ñëwee Ndar ba nim sóoboo ci géej gi liggéeyal nu aljana liggéeyal nu ak mucc indi nu ko bis boobee kat bu jubsee kuy ab jullit war ngaa jug tatagal weer wa nga xam ne moo tax muy weeru safar kon weer woowu moom lañ dëgmal ren nag niñ ko baaxoo daa defee rek noonu lañ koy defee muy ànd ko mboolem ahlu xasaayid yëpp waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi ak mboolem jullit ñëpp danañ ko tàmbali nag ci kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moo nekk Daaru Marnaan fa la ñuy tàmbalee liggéey ba ci xeeti bernde ak jàng alxuraan ak jàng xasaayid ngir tàttale ko weer wi bu ñu demee nag ba tàkkusaan jot danañu daje ca penku jumaa ja mboolem ahlu xasaayid yëpp di jàng xasida di yëkkati di sant borom Tuubaa ngir teertoo ko weeru safar bu nu àggee itam ba julli timis ba noppi danañ jug def ay kuréeli Samfal kuréeli sant ku baax ki ak kuréeli xasaayid di yëkkati ngir xam ne weeru mbégte yu muy weeru borom Tuubaa yi ñëw na ñu koy taggal waaye nag noonu lañ koy defee ci ay bernde ci xeeti bernde yu nekk ndax sëriñ bi kenn ku nekk xam ne màggal gi bernde la wax bu nu ci jógee itam danañ jug def benn mbooloo def doxub sant borom Tuubaa bawoo ci penku jumaa ji def ay sàppe yor nataali ku baax ki nataali maam Sidi Far Ibrahima di dox nank di wax jërëjëfati borom Tuubaa ak di taragal weer wi nga xam ne budul ko nag moom dara du am te loolu borom Tuubaa moo na ko jàngaloon ci weeru koor wax ne yaa xayra day fiin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiin bila hadadi sëñ si wax na ko léegi ne ahlan wa sahlan dalal ak jàmm safar yaay sunu mbég yaay sunu weeru safar weer woowu nag day mel ne noonu lañ koy tertoo danañ dox nag wër jumaa ji jaar buntu kër mag moom di sant borom Tuubaa ci dal ak ci jar ak ci teggin ba képp koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi da nga yëg ne am na lu xew lu mësta xew muy weer wi ren nag mi ngi dëppoog la 5 août 2024 di bisub altine neem soob na borom Tuubaa kon loolu yi noo ngi ci woo mboolem ahlu xasaayid yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi bàyyiwun kenn waaye nag noo ngi ci woo mboolem presse yi nga xam ne sëriñ mi dogal na ñu nekk ak ñu ngi dëkk bi te yor xeeti jàllukaay xibaar yi nga xam ne mën nañ ko jàll ba mu àgg fépp bàyyiwun kenn ñoo ngi ci woo ñëpp ku dégg kàddu gi daal xamal ne bis boobee jumtukaay ga nga yor ñoo ngi la koy tàllal loxo ngir liggéey bi àgg fépp ci àddina ci barkeb xasaayid yi kon noo ngi wàcce kàddu gi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha borom Tuubaa yàggal ko fi te wéral ko jërë ngeen jëf bismil xaddiimi barkeb borom Tuubaa aji màgg ji salli bi taslimin ala man faaxa fii xalxi wa xulxi tifaaxa barkeb borom màggal gi salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi borom Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan ku baax ki bàyyi ko fi guddal fanam lool ba lim naal ci liggéey bi mu matale ko te ànd ko mboolem donge yi barke borom Tuubaa daanaka
ni ko jëwrin waxe rek muy liggéey boo xam ni du gan ci ñun te miim nañ ko muy bis bi nga xam ni mooy suñu bis di suñu lépp di bis bi nga xam ni ci la ñuy teertu weer wi nga xam ni moo ñu musal ci sawara te moo ñu muccal ci lépp muy weeru safar. kon ni ko sëñ Saali waxe rek ñu ngi ciy woo mboolem koo xam ni yaa ngi ci dëkk bi di woo ñëpp képp koo xam ni yaa ngi fay ñëw ñu ngi lay woo ci ak yar ak ay teggin ñu ngi lay woo ci worma rawati barab ba nga xam ni moom lañ koy defee muy penkub jumaa ja ak mboolem fu ñu koy defee ci dëkk bi képp kuy ñëw daal li ñuy sàkku ci yow mooy nga col gu jot col gu murite mu mel ni dañ ni la woon borom Tuubaa ma ngi ci jumaa ja di ñu xaar waaw ñu gën a ànd akuk dal gën a ànd akub yar gën a ànd akuk teggin ndax li ñuy def du ay fo du ay caaxaan liggéeyal borom Tuubaa la te liggéeyal borom Tuubaa boo koy def nu mu gën a sette te gën a sell ca ngay gën a jariñoo kon nag ñi ngi xamal mboolem képp koo xam ne yaa ngi fay ñëw mboolem matuwaay boo xam ne war na fa rek jël nañ ko danañ ci ànd ak mboolem ñin ci war a àndal danañ ci ànd ak police ànd ci ak gendarmerie danañ ci ànd ak Croix-Rouge ànd ci ak sapeur pompier képp koo xam ne ñëw nga fa ngir ndaka sudul noonu am na ñoo xam ne danaan taxaw ngir jëflante kook yow te loolee taxu ñoo jóg li ñu tax a jóg mooy ñu ànd dundu mbégte mi waaw dundu mbégte mi mooy weeru safar wi kon ñu ngi koy bàyyiloo xel mboolem mbokki jullit ñëpp di ci woo mboolem mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp fu waay mën a nekk ci réew mi rek ñu ngi la ciy woo di ci woo mboolem ouvrier boo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi rek rawate suñ mbokki carreleurs yi ñëpp ñu ngi leen woo ci bis bi di ci xaar seen teewaay bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëfati borom Tuubaa برأني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر أصحب أني الله في كرمبتا قبل مبارثي وأني قلبتا دعاني الرحيم عند داومي له بما أغنى عن التضاوم يسر للمنى لدى لبرولي من قاد لي ما قاب عن كل ولي لي قاد أهل بدر الأسودا من سطع الوافي والعسودا يقول لي حيث أكون الله تبشير لا إله إلا الله يقول لي حيث أكون الله تبشير لا إله إلا الله ذاق لغير الله فيما ينبى ماذا قلبي وأعلى الجنبى لله قد وصلت إنك الوى وذانني عما يجر البلوى كتابتي قبل لدى البحور كفت آياتي يا المدور علمني العليم عند الذاكرات مما يساء وكفاني الكافرات لم ينحني عند البحور المغرقات داهن لقمر أو دواء الفاتقات يسر للجميل عند المحلقات ما ثانني عن جالب لمثركات حبات من لي كان عند الواسعات قادت لكلكل الردى والساتغات مد لي الأنوار عند الظلمات وسالمين من كفاني صدمات سعادتي عند الإله الله لي سهرت عند ذوي الملاقي لم ينحني عند ذوي القمور سوى رداء باقي له أموري تحرني الله لدى أهل الكتاب من الثقاوة ومن كل إتاب أكرمني عند ذوي الإسراك من قادني إليه بالإدراك ناجيته بيا نذير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي barke borom Tuuba
murid yi jug leen nu waajal tertu weeru safar ngir bis bu mag bi di ñëw nan tertu weeru safar murid yi jug leen nu waajal tertu weeru safar ngir bis bu mag bi di ñëw nan tertu weeru safar ñi koy amal nag de ñooy waa ëttu waxtaane boroomu Tuuba xamal ñooy tertu weeru safar àndu ko ak lu yeeg mbooloo yi kon ñi ngi woo ci ñépp ñu ñëw ñu tertu weeru safar la 5 août nag ci 2024 lay doon bis baa di altine ci nan tertu weeru safar weeru muharram ci ñaar fukk ak juróom-ñeenteel itam ci lay doonu nan waaj tertu weeru safar penkub jumaa jaay fa nuy tertoo ko ci bile bis na ñépp jug àndandoo waaj tertu weeru safar sun bis bu màgg ngi nii 18 safar sunu mbég ahlan wa sahlan ki nuy indil ko weeru safar sun bis bu màgg ngi nii 18 safar sunu mbég ahlan wa sahlan ki nuy indil ko weeru safar subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin